Sarisalumbake. Bana nyuganya fine kon japula ya ganyi bikon. Ya minu maikun bayakon. Zawe nubirto yarumande. Serindi yarunu yarunu bunyurewu. Sarisalu yarunu yarunu bunyurewu. Ay mbake bundo kitam diwerindewu. Tanu sartilo wakumune wawu. Irbaga amsa yarumande. Sarisalumbake. Yega galu yonu ibamuwe Yuditi awte bunyu khair Dibunu ya dibunu deyak Baki senegi yarmande Tenga fegal nu degu gaw Adeki gamag degu nyaw Ten saktu lo wak nu ne waw Girbaga amse yarmande Tenga yobunu jannatun ula Serizalu yobunu jannatun ula moy terga amun ti rabbala tagol no kulal mala mu wallu gengi yarmane seri tarum bakke yalna mu saxti yow bade seri tarum bakke yalna nu daxti yow bade ay seri tarum da saxti mun bayade Nenu adar matade ngir yalla ko yermande Serin Saliu tenga manu wardan walal ay mbacke bandi lo yot lo manalal tanga defal nu gañu kunu lal rici ko ngir so yermande Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk julli di bokk talibé ñun wa fondation and jëfël Serigne Saliou ñoo amone bëgté ak contenté di leen présenter liggéey bu am solo bi di ben témoignage bu ndër sur la vie et l'œuvre de Serigne Saliou Mbacké suñu jambaaja loli temba biñ ci doon waxtané di modèle de éducation bu Serigne Saliou Mbacké manam Serigne Saliou nim doon yaré doon donga yi tarbiyé bimu doon def ci ñom ak nim leen doon jàngalé ba fu ñu génné fu ñu mëna dem ci aduna mëna composé ak ñoñu lolé lan doon développé and ci ak donga tarbé yi nga xamné ño jaaroon ci loxoy Serigne Saliou Mbacké vidéo bobu lan leen bëgg présenter ni ngeen xol ko légui légui yëgal ni tay ji fepp wër ci wétilé tiamatu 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 Serigne Saliou miskini tay te yalla ku ko faté rek mané ma tax yeen mané ma tax ndakum fatali du do talu lu mom Serigne Touba Serigne Saliou moy ki nga xamni Serigne Touba dako kennal dako kennal kennal gim ko kennal mu joxon ko ndigal ci walu terbiya dako jox digal ci walu terbiya te nim ko ci joxe digal boba bari na ño xamanteni comme niko mag ñi daan siyaré ji ndiarim ba fan bu ci ne amna ko fa jëm waye walu terbiya Serigne Touba dako jeglel Serigne Touba Serigne Saliou motax mu jigon di dajé ñukoy jox ay mbolo donte ne lajiko bimu ne ba ci mujj gi la non jox len man daw ni ma def ci le Serigne Touba daan def sa ndaw ni donte yeyu mo ma barkeloko Serigne bi mom lim waxone rek daf ne jox len man daw ni ma def ci ñom le Serigne Touba daan def ci mag ni daan ne donto yeyu wu mako ma barkeloko daadi samp ay dara wut ay tol ngir dajale ndaw ni ngir ñu liggeel Serigne Touba mana jeriñu ndax Serigne Touba du fay ku ko neurtaliku du liggeeloko kum neurta fay mu melna nak ñu nekk non fa nekkon day melne yalla sun borom mi nga xamne moy dogal lu ko neex ci ab jaamam moñu xewale ñu mëna and ak sëriñ bi ab liggéeyam te itam loolu du sun ak jaama du sun dara waye nimbalul yalla la ndax kenn ku ne kulib julli rek bo sañon da nga and ak sëriñ Touba ab liggéey mu melne nak nos gi nga xamne sëriñ bi noson nako dara ji da melne nos la bo xamne bu ci aduna tege won sax ben jafé jafé du am ndax day melne dara ju ne dafa wuton jeuriñ tek fa jeuriñ jo xamne moy jeuriñu tool yi ak jeuriñ jo xamne moy walu jangale ni
ki yor walu jangale mi moy jangale xam xam ñi nga xam na ñoy tollu ci jang xam xam manam mu melne ñaar la yo xamne ben mu nda dem bayyi morom ci ndax serigne yi ñu am muy cheikhou tarbiya cheikhou taalim ak cheikhoul murabbi serigne sallu nak ñet yep dafa dajewon ci mom ndax dafa doon jëm jo xamne dafa doon cheikhou tarbiya ba ñep xamne maté nako seuk cheikhoul murabbi kenn natebluko juwo gi juwo sun borom cheikhou taalim ken natablu ko ndax li bind ci ay kamine ci daram amul fenn fu amé ci aduna ñeké won ci señ bi manam lolu mom man nañ ci jox ay exemple yu ndawandaw rek ci gattal bu fekente ni comme li nga xamanteni ñun ñi nga xam dañuy nekk ci suñuy kër yi waju dañ fa joggé won dem ci dara ja bañu aggé dañ fa fekk suñu mag fekk suñu rak ta bañu ñëwé suñu mag ya nga xamanteni yalla dogal na fekk nañ leen fa dañ ñoo tek ci yoon wi nga xamanteni mom la señ bi bëgg mu ci walum topanté ci walum topante ka nga xamanteni ni mo fa mak day top ci ma day jité ka ci top topa ci ba kete gëna ndaw ndax sëriñ bi non la daan ay mbiram non la ko daan taxawale moy lepp lu mu daan def rek day am jitt tay day am kumuy waxal waye walum dara ja mom wax deug yalla nekkul na lo xamanteni amna solo tay nekk na lu doy war tay kep ko xamne yalla dogal na ni jëro fu man nga baña xam lan moy tarbiyew deug deug wala man nga xam sëriñ salih wala nga koy deg waye japp na ni man nga bana xam sëriñ bi deug deug ni mu amé yermane ci donga yi wala ni mu daan jëflanté ak donga yi lu mel nonu yaakar na ni ñenn ci donga yi ñola ci mëna léral lo xamanteni bi ni dalay lér nañ tay day doon lo xamanteni ñom ñoko def ñoko jëf tarbiya mo amna ci ñett yo xeyni sëriñ salih mom la joon tokantal mom lañ doon tokantalé muy walum jang mi muy walum leggey bi muy walum yar gi ñett yoy nak boko jëri moy ak tarbiya mom tarbiya gënul ñett yoy la wa légui nak ñett yoy mom kenn ku ci ne muy mat muy goné muy xalé manam sëriñ salih dafa yaroon dafa yar do yar bay amna sax mën nga ne mam ñett ñi ñep sëriñ salih la leena defar yar na leen ci tarbiya bi nak moy daraja mom nañu ta daan doxé moy kenn ku ci ne dalay janglo dalay leggeylo dalay yar ndax jang mo nit comme jang mom li tax tarbiya am solo moy jang da ngay jang ba pare xam ndax bo xamé ci ngay jëfé leggey bi dana waral dan dan liggéey Seigne Touba ci daraja liggéey gi mo waral tamit aduna xam nga ñaara fi ne liggéey ak jaamu yalla liggéey ak jaamu yalla mo fi am legui ñaar yoy mom lañu nekké won ci daraja ak ya bobu amna ci ndigal waye bo xolé nekkinu daraj bo ëndé batu tarbiyé ci tarikh moy jang ak liggéey ak yaru ak xam foy tek sa tank ak xam foy jëm ak xam foy yëm ak na xam noy masla ak doomu adama yi mom nak mu amon ci ak ubiku go xamanteni so gisé Seigne Touba Seigne Salih ci melokan wa ak li yalla def ci mom ak li Seigne Touba def ci mom ak wacce gi mu wacce bopam ba mana jaxaso ak donga yi ci anam bo xamanteni daf lay yem yow ku meuna yor ay juni nit di len jangal yar len ku ci wëre di nga fajj ko do bëgg mu xif do bëgg mu mar te ku fa ne dara jitu ci buñ waxe batu tarbiya moy jang alquran jang khasside jang xam xam ndax bu ëllëgé nga mëna motli ko sa diré ndax sa waju ruy la jur da nga tak ci mom mu jël lén ci jëmum suko manon mom moy dem bam jëlé lén ci jëmum nak tekku ci loxoy Seigne Touba Serigne Salih ngir yaakar ji Seigne Touba amon ci mom mu lay jëk ci mom moy yermande ji dess nako jangal bamu dañ ak reer mu yar ko ba kum nekkal dina xamni ki kat sama nawle la war nañu motlu wante ndax bo xolé ci walu non mu don tribiya di jaxaso ak donga yi 1971 Seigne Salih mo dan tok ni ci pilian yor jukem mu gis ko ku nek fe di jang mu wok mu ñew mu teyel ko mu ni ko tarif sa sanga ba sar sangam mo tari lam war jubbeuti mom mu dadi ko ci jubbeuti su jige ci lolu
alquran ji ñepp xamna ni lañ ko wara matal nañ ko jangum xam xam bi ñew ku ci ne jangum xam xam bi moy tax bu ëllëgé yow fi nga tollu sa aduna ak kilifa indi woon nga mëna débal sa bop ba ci topat moy jangum xëssidé mi koku Seigne Touba moko nataloon bopam ci kër yi bopam yi te waxtu ci ne jangum xëssidé yi ñukoy joyal ci daara ji bu timis joté ñu lu mat juroomi kurel dañuy taxaw di jang xëssidé Seigne Sall di ñëwul bopam di sédel ay xéewal kon lool luko ñoroon la xamoon na ni jamono gi dik jamono bu diké nak fofu ñu tollu lool baye bo ñu ni lool mom moy akhiru saman mu juk jamono te fi ñu toll ni yef yi gis nga ni mu jaxaso waye kep ko takkon Seigne Touba Seigne Sallou soko gisé ak soko gisut soko baye man na débal bopam Seigne Sallou bo xolé donga yim nekkal ci daara ji non la doon defé non la doon defé ak mom maxnan bo doone gone nek ci daara ji lim japp ne moy priorité bi gëna taxal ci yow moy nga jang ginaaw bu mënta liggéey nga tok ci daara ji togin wo xamné du do yaq lu bari manam bo jangul liggey xeyna dina ci ñew ci bir waxtaan ci benen côté sax bo jangul liggey it mom da nga nga tok ci daara ji dula bo doone nit ko gëna go xamne da ngay jang bu nopp sawar ci ñang ni da ngay gis mu tek la fo xamne ñi ci dess ñi nga xamne janguñu wala ñi nga raw dañuy bëgg melni yow maana non ki nga xamne nak mo jambaara ci liggey bi leg bu ñewé ci mom yitté joju la ko jox yitté joju la ko jox maana misal bu bari amna ci walu ñang mi xamna ci ay donga yo xamne mason nañu daw ñew jige ci daara ñew ci mom li ñaxé li leen jëkalaat tama man mi ci la bokkon muy laaj kenn ku ne fi nga toll bañuy laacc fi mo toll ñu ne ko won alif lam re lañ toll mu ne ñu ndax wacc ngeen ñu ko mu ne ñu yendi ken wuur leena door ci da lay defal ab discours bo xamne dafa daral saxal ba da nga dañoo fabu go xamne da naka bañu jigewat ci daal bi ñepp mokal nañ xam nga jangal lu cëpp ci da and ak fitna jang da and ak fitna bi ñewé nak mu ne ñu jangale mo xisi amul doori la bëgg te loolu am nañ ci fitna bi wéré lañu tok daru mina bi señ bi ñewé mu daal yu wo jaale ke yépp ñew bi ñew mu xélu ñu café bi naané ba nopi mu daal ñu jang bi dama bëgg doori bi la bëgg ñu bayiko képp ko xasi mëno ko bayé jéggal na la té jéggal bi mëna jéggal muy topol ci dara damay xamni li dang ko mënul rek damay xam dang ci am gant lañu wax sax dama xam dang ci am gant waye doori daal bëgg la ñu bayiko képp wax su mëno ko bayé jéw jaale kat bi jéggal na la man nga bayé té du wala ci top dara damay xamni dang am gant mo xamne kon terbiye kon amana ci wala am ci may wax ci mbindi ci ko su amu ko ci kon jangale da xama da ni nit da ko wara bolé ñaar xama jangam ci da ko bari wu jariñ ni da ko wara jangal yar ko liggey loko wa ndax bu di jang bu jangé ba am xam moy xam fimi tek tankam moy tax mu xam fimi tek tankam ñaari liggey moy tax nit ki mané tedd al-akhirah wa mon esprit souma fi al-akhirah ñak jarñ mo wa moy tax nit ki ma am fimi tek tank wa nit ki boko jangalé ba nopi ben te yero ko wala liggey lo ko fi ne bu magge man na comme ça man na am jafé liggey wa te nit nak jamono ji la fa wara bolé yépp da wara am xam nango jaamu yalla mané liggey lolé bolé suñu bolé wonoko ci biaram ak yoyé ah nekkin gi ci bi daal ji mom serigne bi comme ci bir daara yi day def ay daara daara ju ne da fay am jeurun am top jeurun am topat te daara ju ne man na am fukki nit ak juroom waye du fukki nit ak juroom yoyu nonu moko organiser day melni boko xolé moy état comme état sénégal ci ñima la ko man expliquer nga xam nañ nane premier ministre nangam ci gatal non la ko man expliquer ba tax na ñooñu nga xam ni non ñewon di ay jeurun ci daara yi kenn ku ne da nga am fo jité won barab bo jité won muy ay tol muy lepp lo xamanteni bi ni mom lañu wara def nako serigne bi noxé won ci programme bo xamanteni topanté la dañu am ay jeurun te jeurun yi da am jeurun ju mag bu fekke dafa am lo xam dañ ko warona wax dañuy ñew wax ko jeurun yu magi buñ ko ñewé kenn ku ne nga demat sa wa daara wo len ba ñew nga dajale len wax len li nga xamanteni moy li nga xam moy ndig li nga xam ni mom la serigne bi wax
ginaaw lol tamit wala bir daara ji mom dañ fi daan topan ñu fi daan topante moy kenn ku ne da am ño xamanteni mom lañ la joxon nga leni saytu ci lepp lo xamanteni moy mam moy li nga xam mom moy waref muy lu jëm ci tool yi lu jëm ci liggey bi njangami tamit dafa am ñuko yoron a part ñu xamanteni ñom ñom walum njangami rek lañ yoron waye lu jëm ci tool yi mom bu ñu xeyé dañuy dem tool comme ni ma la ko expliquer won sank rek wacc jangé waye topante gi wax deug yalla nek na lu am solo lo xamanteni bi ni yémina dal bo xolé lolu topante gogum mo waral bu ñëwé ba fi day melni batay dara sansé wut ci daara ji nañ dan doxé ci daara ja kenn ku ne xamé won ni ki mo nekkon sa jëriñ wala ki leen la bolé lol mo la yidif batay téggi wo ci sa tank yang cey dox nang cey wala doxé liwu tarbiya ya koy salat cheikh saliwu tarbiya ya koy salat cheikh saliwu tarbiya ya koy salat ko ya salat damo bi ko ya salat jarama serigne saliw bakke cheikh saliw bakke tarbiya ya ko ya salat daraya ko ya salat damo bi ko ya salat jarama serigne saliw bakke ya wote xel kom jaag diko gor ci lu wer mourid bu nek gaddu se jur melni ku jëm xare badar gir ji mi serigne saliw bakke ah yawote xel kom jaaga di gogor mourid bu nek gaddu se jur melni ku jëm xare badar gir ji mi serigne saliw bakke cheikh saliw bakke la wax bakke bambay bayam waja xate noko meñ ñoy ni jaayam ciur serigne saliw bakke mbakol mbakol baangi ni mbakol mbakol baanga ne sangum cheikh becho bambay bayam ciur waja xate noko meñ ñoy ni jaayam lima la wax soko ba dina mana demal bopam ndax man biñu nek ci daara ji barna ci ño xamanteni so deme université ndar ba ci état ba ci gouvernement bi ay poste yu am solo yo xamanteni ña fa ne ci daara ji lañu genné dañu terbiye liggey ba laq ngeerumul serigne touba wagnou ko wat jang dem ba ñi nga xam ñoo mujjé genn bambay gis na ci ño xamanteni fi may wax ak yow wër 400 000 lañ leen di fay bañi dem ci lañ bayyi won nit ñi kon nak wuti yalla dafa bukku tak wuti aduna yalla mom boku wuté mo gatandu la aduna mom la señ bay jaxaté waxon rek ñepp ko wor bala la wor ndax la ngay sétu ci mom na la xamni lu tolli DDW rek la lay jox waye lu ëppum ci mom du la ko jox waye señ touba seydi sari moy ki nga xamanteni fagouté fam fagouté fam dafa dox dirub jamono pour lolu paru buñuy wax par sekal lu ñewul lu ne rek bu doon xarnu lu ñewul lu ne rek programme man and ak programme Seydou Touba Seydou Sarr ba lolu jeex lu ñu duggat tamit fekk na Seydou Sarr programme nako ku ne xam na ni dem dara metti na way dem dara moy tawfiix ci nit ndax bofu joge rek yaakar na ni bu ñu fi fi dara dula jaxalati ndax bu ñu jaru won ci dara ji am man na ni lu bari dinañu umpu lu bari dinañu jaxal ndax bo xolé ñi nga xamanteni ñoo joge won ci dara ji ci bo wak legi da nak man na ni diru fukki at la ci lañ toll waye bayina ñoo xamanteni ñi ngi won ci dekk bi wala ñi ngi won ci kër gi di xey di liggéey di wacc diru fukki at yoy ñu ñew raw nañ leen ci lepp ba paré am nañ gëreemal Serigne Touba kon lool nek na lo xamanteni lu yéme la tay nek na nit ñoo xamanteni bi ni bu fekke walum xel ni rek man na ni dama ni kenn appu len ko tay xagn na man na walum technology wala lu melni ay jang français ak yoy man na ni defuñu ko waye dañu melni ñom ñako def ñoyam ci lepp lo xamanteni bi ñako def man nañ ko rek ñom man nañ ko da nga ci gis ñoo xamni janguñu waye buñu agge faña jang dañuy japp ni ñi ni bu ñekke ci dara ji dañ dan jang français wala dara waye lepp ci toxantelu serigne bi la ba tax na serigne bi bu la toxantale dama ci éducation yépp rek bép bo dem di ci yëngu da nga tay doon exemple té képp ko fa nekkal lol tamit dana la jox cër bu baax ndax fekk na nga nekk ci ñu yaré la no xamanteni bi ni képp ku la gis rek naw lol tayit ku la gis dana la ñëw ci lu bëré bëri ci ni ngay doxale ci aduna nga xane dañu ñëw nekkando nit ñi ci biir jamono ji fepp fo xamni do nga serigne saliw nekk na fa doon fa liggéey
ak ñom fa mëna nek ak limbo ñu mëna toll ci festefam ak ci ak ci ab yaram dana fa ragneeku ba ñepp xamni ki kiko yar ku mat la lañ ci dolli wat moy lepp lo xamne nit aduna yi dañ ko def tam doon lo xamne ci aduna rek la jëm muy ni ñi gouverner directeur société journaliste ak yépp yo xamné manam ci mbiri aduna la nga xamné ñoon bañu nek dara ja day melni nekul won suñu jublu way waye day melni biñu joggé ci dara ja suñu borom day melni dañ ko ilham manam dafa japp ni ci ñoon te janguñu ko te itam fepp fo gis ab donga boko xamé ak boko xamut amna lo xamné ma ngi nelaw ci mom lo xamné mom man mom mi ko mom mi nga xamné mom ci mom la nek sax man nako baña xam ndax serigne bi mom da am lo xamné mbirum sahir am lo xamné mbirum batin la mbirum batin nak xamuñu ko serigne bi nga xamné moko xam mom lañ koy bayé waye mbirum sahir mi nga xamné mom mom lañ yidund ci aduna moy dongab serigne sariou dong yi amna ci ño xamné man nañu jité sénégal ci walu xam xam ak ci walu gep go xamné manes na ci jité am rew ndax serigne bi nim doon doxale dara ji gouvernement la masalan gouvernement day am président am ay ministre am ay directeur société am ay directeur généraux am dara ji non la demé won ndax day am jeuriñ am top jeuriñ am topat am mbay bol am tangaleur am nga xamne manam kep ko indi ci dara ji tay bo indi won ak ko tank tay ci dara ji bu suba bu añul sax xamna ki ni la gañam to lolou nosop serigne sadio wa lolit serigne sadio dafa amone ben mbir mo xamne ñun xejna biñu yewé ko sax am nañ ci ak jangat xamne xejna lolou djublu gi la moy communication donga yi ak yewu donga yi ak bëggante gi lolou dañ daan def at mu jot dañ daan tass neeg neeg yi dañ ko daan tass nga xamne manam tay buñ ma joxon neeg bi man dama fay am ay goné yoy kenn ku ci ne dafa am tangler am bay bor am ki yor nak am ki nga xamne moy balé neeg bi koku sa bu yewo xalé bi ndaw sa bu yewo day xamne balé neeg rek ko war mom balé neeg mom heure bi sa bu joté rek dakoy def ki nga xamne moy tangler bi mom day xamne sa bu xeyisuma djel café gi tangal ñew sédeli ko nit ñi rek mom mako war té koku it amna ci lenen ndax momit fim né xam nga li gina am solo ci wét gog tangal café gogou non xalé yi dañ cey demone ba am ci maîtrise bo xamné fim né ni bari na ci dëkk yi kër yi foy dugg jigen bi ségg café chaque jour boko néwon barada café lan mokoy ségg wala lan mokoy sougeur bu ko xam waye xalé yi dañu demone ba nga xamné dañ cey amone ben xam xam bo xamné bu ñu ubbé gal bu ñu tibé sougeur tibuki tibul dañuy xam cop barada sougeur digg koy sougeur cop café nangam mokoy def nangam da ci yëm sék waye fim né ni lolu ben xam xam la bo xamné té lu tollu ay fukki nit wala ñaar fukki nit lay xey xel té da koy maîtriser da koy tollale ki wara am digg kaas ki wara am kaas fess ki wara am nangam ñepp kenn ko xalé bu ndaw da koy xam ta sa bu xey nga xamné lool moy liggéeyam ak tamit leneen lo xamné chaque jour day am ñu joggé ci all ba comme ci neegi ñew ndagaan ci té ñoñi da leen di sour nga xamné dal manam koku day jang maîtriser fo day jang it xol bu toj fofu ndax nga xamné manam da nga wara seggal seen wanik am ñu joggé ci all ba ñew wara taxaw yow ya nga gis kenn couleur sa nga fa ko xawa ragal nga fa ko xawa nangam té da ngay maîtriser lepp fexé ba mom rafet té kenn lu ci ñaw ka nga xamné mo yar andi chaque jour non mom bisbu set day xey raxas bolam dem rañi añam sa bu ñewé day tek wo ñepp ñu ñew ku ci manké dañu fexé tibël mom defé na ñepp xam nañ ko dañu la tibël ba nga jot sa añ té choono du ci am dara lu ci am loolu dafa amaat benen mbir mu ci nekkat koku amna ñu doon wax ño xayni ñoy ndagaan añ ñoo ñi dañuy joggé ci barab ñew té nonu lañuy taxawé tibbu di sonal ni nga xamné manam yow bu sa xol toju deug fofu dafa am lu mu fay laaj day toj xol ndax yow li nga xamné manam ñepp lañ ko sédélé kélé bayyi wala ñew fi ngir bokk ak yow après joggé wat fofu dem ngir tay da ngay xamné wala ma nga fele waye yow da ngay maîtriser lool bu doon dara ci yow nga xamné loolu danaka ak lu ñuy wax six sax da koy dindi ci yow li ñuy wax ak mokk da koy dindi ci yow li ñuy wax ak toj xol da koy def ci yow nga xamné manam loolu dafa doon lu yéme té it loolu bu ci joggé jeurun jojja dafa am top jeurun bo xamné mom moy yorat xalé yi ci biir nga xamné li ci ëpp liggéey bi li ci ëpp danaka moko yenn loolu it buñu démé ba at jot dañ koy tass buñ ko tassal comme tay man sama nek ak sa nek jeurun ba top lañ fay bayyi xalé yépp dañ leen di jëlat tassat ñu ci biir nek nga xamné man bu mëna minu damay xam as dafa wex damay xam as dafa bax damay xam as boko défé li mu mer as bu ma défé nga xamné da ngay moytu légui moytu gogou ci ngay jàngé nit
ci ngay jàngé nit nga xamné nit ku ne boko né jakk rek bo ngeen jëflanté rek bi nga xam fu ngeen wara mëna and té doko lontu lolo lolou it Seigne Saliou dako daan def moy tass ni gëyoy nga xamné damay nekk ci nekk ak maîtriser ñep seen jikko mu jëlé ma ñuy bop yobuma benen nit ma nekk ak ak ñooñu nonu bala ma leen di xam ci ñett fan yeek ñent japp lu né dina ci xew nak waye diir bu gatt dama leen ci min dama leen ci min min go xamné day jéggi def légui lolou boko défé ay at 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 bo guéné danaka dara do la jaaxal danaka da ngay am jikko jo xamné day dédo nu nit dikki rek da ngay mëna andal nu nit dikki rek da ngay andal inshallah joy na ko joy khalifa man ñak na wuro sofa jant la mo motax mu ter bidi yow xamal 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 serigne salu sunu jari wer xoli wer dara yi wer keri wer yegal ni tay ji fepp wer kuy wetile te amatul mom la ci geureu ki mané ci walu social ak yermane mom da doon dox ci yermane yermane da ci jeex bo tuddé Seigne Touba xolam jeex Seigne Saliou ma bam ma jëk ci kenn ko xamni mi ngi won fi ci Daru Tansil dafa jokk yor yor comme ni mu lal deram comme jamono ji nim teunko mu ni bis ni ki tay de li may ñaan yalla sun borom la koy ñaan yalla sun borom la koy ñaan lal ab deram julli ñaar rak bim julle ba nopi mu wax ci itay adunam waqi tifli sul dar yo lemat derbe muni li dey bu don lettre bu may bind yalla sun borom la ko bind waye Seigne Saliou woko tontu bisub kérok Seigne Saliou fukki nak ak ñaar la rey muni koy jox ndawal ci keri ni nang ko jox luko mat ngeul ñi pesé par juromi kilo sarsi ci auto yi mu yone ci magasin yi auto sarsi ciep yi auto sarsi dugub mu bolé ci ay ambulo koko don wax lolu bi ñi don sédélé biñ duggé Daru Tansil ka ñëkë jox bokk na sa ka ci topat ci koñ ba fekk ñu ni fédé kilifa nga fa té koko tamit melni matna gestu gaay taxaw nuyo ñu ni kat ñun ndawi Serigne Saliou lañ dafa am xéewal gum ñi yone won ñukoy jox askan wi te yow kenn gënul la ci yeey daal dikoy waccel sakup ciep sakup pep jox ko juromi kilo ndawal jox ko ambulo 25000 sa way dafa yuuxu ni man kat yalla la doon waxal way yalla ma tontu kon lool leer na bam joge fofu ci hôpital yi la dem hôpital yi mbolé malade bu mu fekkone kérok nga teud ñi am nañ 100000 ñi ci dess am 50000 ñi ci gëna ndaw am 40000 social robot fofu si ko xamni déggo ko déggu la mu jogéti fofu dem ci forage yi ci all bi forage bu ci né le gëna néw ha maram maram day dafa daf leen di waccel 500 litres gasoil ha kenn ko ci ne ñu bayil la fa 300000 pour nak yi nan bu lay jexé nga dem jëndi wat gasoil pour ngenaaw yi ak yi man di ki ha xam nga loolu doyna ki man Serigne Saliou joggé fofu mom day dimbali bay dimbali état day pan Serigne Touba Serigne Saliou di génné ay millions ak milliards muy dox ci souf li ngay dégg ci kaw ak li doon dox ci souf bokut toujours alalam mi ngi génn di dem bëggul kenn bëtam xonk nit nak ñaar mo ci am muy ngor ak jom ak fulla té dafa bëggoon ko am nit day am ngor am jom am fulla ha li tégué won na ci ma wax la ben ba ci topat tamit limi dugg ci askan wi ak talibé Seigne Touba yi ñi mu njabotu Seigne Touba gi mu sékkal faté wu len mo fi nekkal Seigne Touba waye kër gu ci né xéewal li nga xam mo bayiko ci talibé yi di ñew ngir jëmi Seigne Touba Serigne Saliou non la ko bayé wat xel tamit njabotu Seigne Touba gi mu ko sékkal man walum social mom señ bi da ko fonkon lol muy dimbali nit dawa de yalla ku xam Serigne Saliou xam ko ci yermane te nit ku am yermane rek sax sura sam xel mi ngi ci social
boudé social dund yi nga xam dañ ko daan joxe xel comme ñu ko daan joxe xel comme fi ci dëkk bi doon la ko daan def ndax santiane yi da daan jël ay auto bay bi ñepp teud mu wo leen defal def ci la xamne dund la wala lañu yel lol ku ne mu yobul ak fa nga nek te kenn du yegg ndax li serigne bi daan jëf ci dëkk bi ci li nga xamni ci walum social la du lo xamanteni dañ koy wax ak wala ñu ñaan señ bi awon fi dedet ba tax ma ngi dégg ñu ni comme ay seng yuma déggul ñu ni xamu fu mu jogéti won ñuñ dajalé won serigne bi biñ ko dajalé ba paré mu bëkk ko jox wa ñi nga xamni ñoy santiani amna yene jox leen ko way bëggut ñi am ñi duñ am dégg na da jël seng ye yobbu ko ci fofu rek wacc ko fa ñukoy jël ndank diko jël ndank bamuy jeex ba bo gisee mu def lol moy bëggul wona dem diko sédélé ñi duñ am waye amna yermane jo xamanteni xagn na non rek la ko mëna défalé waye wax deug yalla manam serigne bi yermane mom foko tak dal wessu nako wax deug yalla ci walum social walum dembalante ba taxna do ngay ñun mom lañu roy ci lol ñun ñi fi ma wax ak yow ni képp ku ci am ngenté wala nga am tuddu ñun ño cey nek taxaw ci ñoy nek ci waño ñoy nek ci lepp ba taxna dañ la yéne lo xamanteni xagn na manam lañ tollu fo xamni ñun day melni ñu bokku nday ak bay comme niko serigne bi daan waxe ndax fuñu tollu ñu ngi nemi konté fuñu tollu rek ñu ngi xol kenn ku ne la nga xamni ya nga ca ñi ngi ñaan pour mu avancer ngir ñun ñepp ñu bokk amando ndax bu kenn amé ki amul rek dana nek lo xamanteni dana yéme dal nak non mako yéme ci serigne mom loolu ko yalla defal ñu wax né yalla serigne bi deppulé gi yalla deppulé nepp lu mu bëgg mu deppulé ko ak mbiram lolu seigne saliw yalla dako defal ndax day melni nit bo xamne yermane gi nga xamne dafa nekkon ci mom yalla ñim ko don womatal ñu yitté wo yermane lañ won ben muy xalé ben muy mak mu neew doole ak ab jambour bo xamne day sakku bokku na ci senegal gi boko de xol li ëpp li fi ëpp ci ay juma moko tabax man digluna mak mo xamne dan na tok ci mom mune lu ëpp fukki yoon yoni nako ci ab lim bo xamne lu neew ne man na téméré million mu tak ko jox ko ci ndax ci ay juma lako jëmalé tabarnopi mu bolé ko ci bo démé na nga fexé ba jox lénako te buma ci fenn lol lu fenc mbiram la tayit bu bari na touba gi ñu fi nek ño xamne ay kilifa rañ yo xamne ay borom xam xam lañ te neew doole seeni barab yi ñu dëkk mo leen ko tabaxal fi mu ne bokkon na ci tamit ay ndimbal yo xamne mom dafa da ko waron te warlul ko kep ko xamne dang koy tuddo te man ko mo la ci daan jox ndigal wër wu jot nga koy def lolou mom lu fesson la ci masalan di jël ay bu mu baye mbay mi xel ko ba nopi pep mi non mu ko don jël di jël neew ju doy di len ko sedlé lolou danaka def nako ay affaire tay dan na wax ne fep fu ngeen gis nit ci bir dekk bi mu neew doole bu len xaar mu len koy wax ñew len wax mako ma topal len ko ba bo demé fu melne jannatu mahwa an magasin bu fa nek ya xana sabab bi waral magasin bi lool la dund bu fa daan dajale bo xam dañ ko don set le neew ju doole da xam nga Touba ci jamono bobu non jannatu mahwa ak li jëm côté bobu mo doon santian magasin bobu liko sababon lool la ma ñu fa daan def tepp mo xamne ak tepp bo xamne ñom dañ lan xey bi rank ñu leen ko ñu leen koy jox rek ñu leen ko jox dimbi leen di te da ko yebal won ci amurite tidiane ak yep yebal ko ci mom ñep la ko yamale won ñep ñi tay joge fe dikki diko sa maj suñu jakk sangam wala jumaa sangam be lañu defar bu la joxe lam lay jox du ci xaj lam lay jox du ci xaj amna kilifa diina bu mag bu doon netti fi ni bu ñew diko taggo comme ça jafé dekk bi nakari pour bëgg na dem ben dekk bëgg bam dikké lako suñu jox degina lako suñu jox man na ci tok ayit na ngami wër té lepp suñu dafa bëggal mo tok comme ça nit Touba amé sutura kilifa yi am sutura dafa bëggal yeneen wal yex su nekkul ci yoonu mouride ñoom tam yalla def lu ñu am sutura ba tok nit bëggé togué rek nga xay ñoom ñepp la jappalé mom bo démé ci ni radio yi bari fi ni tabaski bu saana jinn ñepp mo lay joxum tabaski kilifa di ni yex su bokku ci yoonu mouride ñu ëpp mo lay légui mo lay da joxum tabaski ak dëkk bi nit ñaari da to bu guddii mu jël sarsé ab saako ay auto dem ba ci digg santiane tambalé ci dédé té lool nak fini bimu démé bay bëgg gën ëdd fini ni doong def lako
ba bébé bi bëgg gën aduna lu def lako waaw du auto ak pep ak ciéba yépp dem ba ci dig santiané fa xasi fa la yaakaar fi fa la jafé ñoo ñu ëpp jafé ma ta ba dem ci dili dimbali waaw mo taxu ñepp ko joy way ni ju dolay di ñoo ci raw ñepp ko joy suñu wañu ñew dolay ak bonay ñoo ci raw di ko daa passion est tombé tard dans la soirée du vendredi tel un pouperé. Et c'est en ce moment précis que la ruée vers la ville sainte a commencé. Tous les chemins mènent vers Touba. أزال الذي يكمل الأمل وابلي العلم سيء والأمل أزال الذي يكمل الأمل سرين بنغنى نبغينا عدنا والله لي دمتنا جادنا سرين بنغنى نبغينا عدنا والله لي دمتنا جادنا man suma kat ñoom ko jëgé waye nangul mako la wax xayna tamit ci mbéd mi la ko yéggé ndax gis na ñuy def seen ki ma génné ci mbéd mi la ko déggé waye duggatuma ci kër gi dama way non rek dem manam dal ci ngon nga la koy doog yéggu lay doog ak gëm ni dal dëgg la bu dé dëgg rek neex yalla manam dem nañ bu jilu tok san may doog xamné mbir mi mom lu am la waye limay nekk ci juma jéek ak dékk kër señ ba di ki yépp maam dama jappane maam lu war ak lu xew la ni rek waye amone yaqinu li mo deug waye biñu retok san nak lama def au tangor ma xamne nak yeri mom lu am xamna dal deug serigne sall dal mom moy yermande yalla ci kaw suuf bu day dañ koy gattal rek ndax xess de gem daan ñaané sax moy xess de nga xamne ci la serigne touba di ñaan ak wolam ni dundu lu am ru rek tay dundu ya malikal mulk ya man jalla an khawadin irham jami'al wara ya hadi rada mu ya rahman ya rahim ya rahman ya rahim moy rabbi maestro nga xamne bu jamassane ag sax da koy bamtu ba nga xamne ki yermande yalla ci kaw suuf la waaw daf na yeg yeg bu reuy ci man ndax lolu daf ma fekk hopital ma fekk hopital mom sama wajur la fa nekkalon mu neub mako nak yahna ko yeg waye nak dafa melne man dama ko yegone ci yaram man ma tok bam yag rek ma manako dafa ndax dafa am lu xew munema waw dama la ko do neub de waye dama la serigne salih mo fi joge kero nak mom da melne ñett fan yoy mom xamatuma ci sama bop dara ñett fan yoy man na ni nit ko xamone la ko xamne dama ndax bobu fuma teud mu fe ci saret bobu dañu jamono bobu dafa fekkon ni accident bi mom lañ doon door def fuma teud mu ñu fe djuk wax deug yalla waye bo tison na ci ñun lool ndax ci jamono bobu mom liñ ma soona gam mom dafa djibi wa liñ ma soona gam mom dafa djibi moy lu ngey lu metti ci man li ma ndek xalaat booba xam nga li ma ci gëna ne Idiss moy xelkom la ci no xalaat ak dongay xelkom ak dongay bi ma ci xalaate ci xelkom ak dongay mel na mag dima dekk sangam ak dekk sangam de ay ci dok sa jam te be fi ne ni wax ni gëntugul
légui kon nak légui awal yu nit ku baax ko xass dafa sanctu deukam yalla yonent bi digal ko ni muy sanctu deuk muy gent waaw xama xel ko ñu bari bari ki tane ci defene day delu ginaaw fune bo suñ bam fi joge xel ko fukki dara ak jurum la woon suñ cheikh ne boori mi doon ci jurumi dara fune ko légui ñaar fi dara la boori be ñun ñi wax ñofa nek la jangal li bo fu joge ni maangi limba tay lu ma xalu yere dara yox ñu ci dekk bi ni te ñi xel ko lañu gene té logo lipp ci xelkom la motax ko bi sama xel doon ci non comme ça xelkom numa xelkom bi def ak donga yi ba am ak mom waxe lolou nima dekk sangam bi ak ci doko sa jall té ba fi ni ni may wax ni dekk yoy ak mi dox da nima kon ku lu melni Seydou Touba munta Seydou dekk Seydou Touba Seydou Sœur munta Seydou dekk muy delu ginaaw wala mu fi jige dekk ba di raf wa fi ni bo demé xelkom non la fi dañuy gissoko yokote fa way fi ne wañu ko amu fa ndax suñu cheikh do lañ ci juroomi dara ndax bari mi daru ko Seydou Touba tabax na ci kanam nga dem Touba xal ko mu def ko non ak Touba daru sakor ak yeneen tabaxat yi yep kon yokote ñu mu fay jangal alquran ak khasida manit ma bokkon ci ñi nga xam bimu leen woyé ño doon sédélé nak yi ak xéewal gam fay joxé loolu mo mu fa yobbon ba yalla dogal ba ma démé and ak Saliou Dieng chef de village ñu and fi ci hôpital bu bess bo wa commune tral bi ñoko tabax fi ci marché bess ak ben ma nga fele ci marché Oumoul Khoura légui nak kenn ku ci ne mu ay xib la def nako sam mbusso be lansar ak fi Touba bu khatul mubarak moy sam dal légui fenn ku ci ne yobuna fa ñent nak ak ciep ak diw ak jox len lu upp 200,000 ci xaliss pour ñu bolé ko ak li pour man ko terreur ñi jang khassida ak xam alquran yalla dogal bobu man fe nga ma dan fek dar tensil fala joge ma xet ci bay fall gi auto seigne amsa mo seigne soye bu moma andi fi biñ fi nekké bu guddi kéro xaliss bi seigne saliou joxawon ma fay joge kéro seigne abdou samad ak seigne fall mo seigne soye bu falay nana café te bobu fek na ci bir caisse gi seigne bi soppé na xamna ni bobu li xew xewna ñukoy romandat diko neub mais waye biñ né ba 1h de matin nak fekk nak ñewna fi nak ndigal li señ bi waxon ñu war ko jëfé ñu rendé nayi biñ rendé nayi teunte ay minute 0h jëm 1h yef yi melni aw xiin wo xamni dekk bi di rir di ñew ñina ñu ko ko yegg rek nga wax ko sa rom ñu né ah ku bax ke de mo fi bayiko mané tek tuddu yalla man amon na deugër ak wu yegg go xamni jëlé na ko ci mom nekul lu ñew rek yëngal la nekul lu ñew rek yëngal la ñi bëgg jaxaso bëgg def man leen taxaw leen ci and ak sama sago ni leen li dafa bok ci ndigal li Serigne Touba mu jé joxé mom mi ñi wax ñi tay de mo ñu sant li te ña xam fa mu jëm ak ñaanal bopam mo waral li kon di buñ ci sotte dara yeen ñi wara defar leen nay ñi nga xam ni jang alquran ak khasida mo taxone buñ accé nañ defar bas yi ñu tok jang ci guddi gi bañ defar li ñi defar lepp fala ba lenn ci ne dem fam wara dem fi ci hôpitalu sam bi fi la joge doxé xëtt bay fall gi wuti wat dar tasil bi met jigitali bi tolok hôpitalu ndjay état samuel sar ci la ablaye wad di dugg ci ma tax nga xamne ni lañ ma rombé waye téwut bu fi may wax ni may wax ni amul lenn lu yëngut ci man ndax man ki ñuy tuddu de ndax lool da doon lo xamne mune su ko ñak tuddu waye mom ne ku fi joggé mom du ko fi joggé motax ma yef yi bu fekkone ke nit ko mo doon waxala wala dara nang ma fekke won buma doon nan café dina nan café suma warona waxtaan ak yow dina waxtaan ak yow te xamni li dañu def yef nit rek waye mom du fi joggé tay du fi joggé ëlëk dal gogula am ba mana régler son bop amul len lu may déranger amul len lu may yëngatu te xamni Serigne Touba Serigne Saliou tay la fi gëna ne tay la gëna man borom tay lam non mom faaw dañuy and rek lool yi mo waxon ba ñepp diko bayyi xel lool yi lay jëfëndiko lima Serigne Touba jidal ci yeen dama koy and ak yeen rek ci kaw ñi mo jidal ci kaw jidal gi ko jidal ngeen top ma buma jito dama ngeen di jéss di len jéss rek buñ ci lu taxaw nek li buma len ci lu di taxaw nek len rek buma geeto gisuma len nit dina dupp deug dal ak yeen min wa'dina in
baax di len sante di len gërëm ginaaw bi ngeen sétane vidéo bu am solo bi ñu leen doon présenter di ben documentaire bu ñu doon def sur la vie et l'œuvre de Serigne Saliou Mbacké comme ni ngeen ko gisé ay dongé Serigne Saliou ñom ñoo doon def témoignage di len ko doon présenter nak di fondation Andi Jeufel Serigne Saliou ñom ñoo leen ko doon présenter ko leen ko xamné taxaw na ci biir réew mi waye ñu def ci réew képp ko ci bëgg bokk nak yom contacter rek ba bok ci bu ko defé fondation ko taxajo rek ligéel Serigne Saliou bi ndona liñ ci bayyi top ñam Serigne Jambak Serigne Saliou fassiyene ko ligéel ci daara yi ak donga yi fassiyene ko ligéel ci jaam yalla yi suñ ko Serigne Saliou dan defé ci social ci lepp fondation Andi Jeufel Serigne Saliou fass na yene taxaw ci fass na yene ubbi ay buntam ci képp ko xamanteni soppé Serigne Saliou nga foko mëna soppé ak fo mëna bok rek fondation Andi Jeufel Serigne Saliou mi ngi la ci xaar di wax né nak ginaaw bu ngeen bokko ci fondation Andi Jeufel Serigne Saliou bi mbir mu Mauritala ndax gis ngeen sol yi murita yoy nga xamanteni moy tan yi ni ko gor ñi amé non la ko jigen ñi amé kon ñi nga wax né ñepp rek ñi lay talal loxo ci ñi ñew bok ci fondation Andi Jeufel Serigne Saliou mi nga xamanteni itém du lenn luddul ligéel Serigne Saliou. Te yalla jël na baay jox na walo way aduna gi bu len ko wolu te yalla jël na baay jox na walo way aduna gi bu len ko wolu wabli al ilm sayya wal amal azal alladhi yukammilu al amal وابلي العلم سيء والأمل أسالع الذي يكمل الأمل سرين بنغنى نبغينا عدنا والله لي دمتنا جي عدنا سرين بنغنى نبغينا عدنا سنتين جرول مو سنتين دوكا أغلقان بجاقنال مو سنتين غابو سنتين توبا جيجان mo senti ñaaru mbacke mo doy keman lopp far wéri dara ci rew mi Serigne Saliou Mbacké def na ko fi muy lu yéme jému may di wax mbaxum Serigne bi ciow kay ba di ko lim ci Serigne bi ku xasa wax day wax wax ba jéxal ku xas ni day bind du ma ci yeggal le gay bu mu jubi mu zumbu Touba ken mu zugo gis ci fudul fi Touba def na difuki milliard ba toxal jaar ñeneen ti milliard mbacke mo raw gaña mu doro talibé pomazé ken gisatul lu dul dem ba ziar si ba liggé bi mu judd li mu yaato téméli milliard ba tagal lu yaatu mu jëm fa ci la legay bi da